أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألا يا عظيم القدر يا سامع النداء شكوت النوى فارفع إلهي شكايتي لقد مسني طول الفراق بنصبه وكان يذوب القلب خوف القطيعة فجد واعف واحفر كل ذنب أسيته وواسل قطيعا يا جزيل القطيعة ورضي الله عن شيخنا وإمامنا ووسيلتنا إلى ربنا الشيخ أبي نعامة الكنتي ابن الشيخ سيدي بكاي الكنتي mbokki Sénégal mbokki àddina mbokki diaspora bi ñoo ngi leen di ziyaara ñoo ngi leen di ndokkeel dëgmal lu rëy muy la 8 août jagleel ko kan sunu sëriñ ndax mooy sunu way juru sëriñ waxoon naa ko mooy abul awliya ki ñu jural góoru yàlla yi mooy maam Cheikh Bun Ama bi mu fiy ñëw ñaar fukki at rek la ñaar fukki at ñëw fi déggul làkku réew mi ànd ak ku ñuy wax taalibeem bu ñuy wax Bilal ak taalibeem bu ñuy wax Maxtaar la sëriñam jox ko ñu ànd ak ñetti fas mu ñëw fi wéetal fi yàlla dégg ndigalu sëriñam toog fi ak jomam ba samp fi lii mu fi samp muy lislaam bari na ku mu defar te joxu la tariqa kon nga xam ni lu mu donn mooy liggéeyal lislaam mooy sëtu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam maam Cheikh Bun Ama ñuy waaj nag bisam mu ànd ak ubbite jumaa ja mu ñëw fi njabootam gu tedd ga taawloo fi maam Cheikh al Bekkaay fa tabarakallah Uzeynul Abidin waaye Cheikh al Khalifa waaye Cheikh Sidi Mokhtar mu maam Coro Diouf ñëw caatloo Cheikh bu Mouhamad Kunta borom Njaasaan te kenn ku ci nekk mën ngaa defar àddina fa tabarakallahu mu ñëw fi nag tax ñu tëbb ci kunta jox ñu leeru kunta ma bëgg bisam boobu nanu ko waaj bu yàgg laa leen waxoon tool baa ngi meññeef li fii la ñore ba xëy doon koom ci réew mi tax ñëpp jariñu ndànk moo meññi sañ ci buuna ba jëm ndeer moo meññit gu yett jàll ba njaasaan ku ci dem ndànk naar siyaare ca suuf sa di nga am ay ngëneel duniyaa wa uxra maa ngi ko fentoon l'an 2000 ci laa doon wax l'an 2000 bi ñëpp di coow sunum ata ci la ñaareelu xarnu kunta ci réew mi boobaak léegi def na ñaar fukki at ak juróom à 25 ans mu daw yaram nag ndax dañu yeesal jumaa ji di ko ubbiwaat keroog ba nu koy ubbi bu njëkk ba maa jiite daayira Nuuru Cheikh bu bay bu boole ñoog Zeynul Abidin doomam ñi ngi dal kër sëriñ Mohamed Abdou ndax doomam soxna mun ni moo fa nekk ma ñëw ànd ak daayira bi ñëw ziyaara ko sëriñ Abidin a ngi toog mu ni ma waxal xale yi ku ci amul tool na wut tool na béy ren nawet bi dina baax moo booba nu ma toll kon mag ñi yàgg nañ ñoo responsabilité mais ñu génn di dem Zeynul Abidin jiitu ñu topp ko di subhanallah rek ndox yi di toq te boobu ci noor la ma woyoon ni ajumay ndànk naar daal kéemaan feeñ na fa taw buy taw ci biir noor ku fa teew gis nga ko dañu àgg ci kër ga rek taw bi sóob ba am na ñu ca duy ay mbuus yóbbaale taw bu gaaw kon dafa am lu muy firndeel muy waxi walli maam Cheikh boobu man koy siyaar booba timi sa jot mu naan ñu doom góorgóorlu leen nawet bi dina baax ba ñu àggee ca tànt ba fa la taw ba sóobi loolu bu ñu koy wax pour nit ñi xam ni dafa am lu muy junj ndox teraanga la wa ja'alna min al-maa'i kulla shay'in qayy kon nag nanu bàyyi xel bis bi xam ni bisu tëbb la ci ndigalu al Cheikh bu Sidil Mokhtar ibnu Cheikh Sidil Mokhtar ibnu Cheikh Abi Mouhamad ibnu Cheikh al Bun Ama mi xalifatul aam li tariqati al qadiriyati al bukaiyati al mukhtariyati al bun amiya nga xam ni nag moo jël rakkam ji Cheikh Sidi Mokhtar na mu defoon rakkam ji Cheikh Mouhamadou Mahfouz ni ko kaay toogal ma ci sa dëkkub maam bii maam Cheikh Bun Ama kon nag ñu ngi koy ndokkeel Cheikh Sidi Mokhtar mu sëriñ Amdi moom it di sunu sëriñ di sunu kilifa waaye di sunu soppe ak képp kuy njabootu maam Cheikh Bun Ama ci diggante ndànk ndeer sañci boona guyet njaasaan dama ni ku am lu kenn amul da nga koy téye nu ko kenn téyewul te jamono bi ku sàggan ñu jël sa wurus def ko përëm nekk fii di soññe sax waruñu waaye booloo jot na de kaay leen nu àndandoo kaay leen nu nekk benn kaay leen nu xam ni li nu am yàlla dogal na cër la bu mu nu jox kon nanu ko téye te mooy ànd di yëkkateendoo di tegandoo te bañ cee boole gennuk naafeq
yal na yàlla mottali sunu yéene ci barke maam Cheikh Boun Ama Kunta yàlla faj aajo yi zahiran wa batina